jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di am contentement bu baax a baax ba léegi ñu ngi fii ci li nga xam ne moo di Médina Rue 6 ànd ak li nga xam ne moo di Jolof Band Viviane Chidid muy tëgg concert ñu taxaw ak ki nga xam ne moo di l'international Pape Moussa mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci danse man loolu li muy def ñu taxaw moom fekk ko fi nga xam ne ci concert Pape maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay nuyu yow it maa ngi nuyu waa Médina di waa Sénégal di nuyu internautes yi di nuyu ñëpp waaw. di kon Pape ñu fekk la fii ci Rue 6 ci Viviane li nga xam ne moo di programme bi muy def jëmale ko ci xale yi nga xam ne nee naa ñoo jëm ci mbënd meeg ak yu ci mel tey naka nga ànd ak Viviane ci mbir mi. waaw tout d'abord damay wax ni dafa am loo xam ne dama koy wax ci soxna si. ndax Viviane ku ne Viviane wax Pape Moussa du la jaaxal ndax yàgg naa ko defal chorégraphe yàgg naa ko feccal ànd nañ fu ne nag France Europe wër nañ ko maax moom Amérique fu ne donc ku ma gis ci yëfu Viviane du la bett di wax ni nag concert ñu fi indi lii defoon nañ ko daaw fekkee déwén nag dañ koy baaxantal ndax boo gisee vacances boo nee vacances rek lu ne da ci xaj da ngay gis xale yi day teex xale yi dem ay plage di sangu seen xel di nekk ci leneen ak leneen ñëw fekk la sa biir gox fumbal gox gi neexal gox gi ñëpp nekk si jàmm donc musique daal ak Viviane na ñëpp nekk si jàmm. ñëpp nekk si jàmm mais Pape dañoo gis ne Viviane dafa woote ne dafa bëgg a sensibiliser xale yi. pour ñu bañ a dem ci géej gi di dugg ci gaal yeeg yu ci mel. mais ñu ci bëri dañoo gisee ne Viviane day relancer li nga xam ne moo di carrière am. naka nga jàngatee loolu. mais moom relancer wul moom mi ngi au top. ki ñu jël nii au top la nekk. relancer wul carrière ndax macha allah ku xam Viviane xam ko nouveauté ku xam Viviane xam ko bëgg xale bëgg jeune ku xam Viviane xam ci sensibilisation donc mi ngi noonu yàgg na ko def mooy comme li ma la wax daaw ñoo ko defoon daaw def nañ ko wër nañ Dakar bi yëpp def ay concert sensibiliser xale yi wax xale yi ne loo am sa gox a ko gën am na ñoo xam ne ñi ngi jël gaal di dem bitim réew di rey seen bopp yooyu yëpp nag jaratu ko Sénégal dina naat dina am maanaam dina naat daal Sénégal da ku ne toog sa gox lépp dina baax incha allah Viviane ci loolu lay dox di wax xale yi dem géej sans surveillance loolu yëpp baaxul ci loolu lay dox loolu laa ko xamee donc macha allah. ayca Pape ñu wax ci yow Pape Moussa ñu gëj koo gis mu génn def sortie Pape Moussa gëj nañ koo gis ci yenn concert yi wala kenn. lan moo waral raar bi nga xam ne moom la Pape raar wala nekkatul Sénégal. bon maa ngi tout d'abord man maay directeur ballet national du Sénégal maa ngi Sorano ku ne xam na théâtre national nga xam ne am na ballet am na ensemble lyrique traditionnel am tamit koo xam ne suñ ko woo lay dem mooy foo xam ne ci liggéeyam lay dox à part liggéeyam doo ko gis loolu moo tax ma xaw a raam. mais est-ce que nekkul li dal feccikat yi fan yii yàggul dara mooy tiisu woo noonu dal la di leen koy masawu yéen ñi nga xam ne yéen a doon nekkoon ay xaritam ak ay am di jàmmam tey ñu ci bëri nee nañ maanaam milieu bi wóoratul ndax Pape Moussa dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy reculer wala dañuy gën a avancer ci li nga xam ne mooy. bon wóoratul boo koy wax sax da ngay ñàkk gëm yàlla fii yàlla rek a fi ne fii tey buñ ñu lu ne mën nañu fekk fii ñu taxaw lépp ci yàlla la di wax ni Sénégal bu kenn xalaat ne amul sécurité am na sécurité bu baax a baax loolu moom loolu wóor na ma am na sécurité certes dañuy ñaan nguur gi fi ne dolli sécurité bi waaye sécurité am na fi ba pare ku toog yam réglé gëm naa ni lii ñëw wax dëgg yàlla da lay fekk ci lu baax moo tax ku yóbbu rek dugg ci loo xam sa àdduna dugg ci loo xam àdduna mi ngi noonu ba pare nag lépp loo gis nag yàlla la sama rakk bi gaañu yoo xam ne dañ ko rey muy Aziz Dabala doonoon koo xam ne wax dëgg yàlla ku ñëpp respecté doonoon koo xam ne wax dëgg yàlla aarama ko ñor amoon joie de vivre donc yàlla def li muy def di ko ñaanal nag fa mu ne gënal ko fii mu jóge loolu kenn mënu ci dara di waxaat xale yi nañ def attention nañu sàmm seen bopp nañu respecté seen bopp ba pare nañ ñaaw njott ci ñëpp àdduna da ngay ñaaw njott ba pare da ngay respecté sa bopp xam foo war a dem xam looy war a def ba pare xam yow yaay kan surtout moo tax nag maa ngi ñaan xale yëpp fecc ngeen di def waaye bu leen kenn ëpp ful la liggéey la comme yéen a ñi ne ci bureau yi ñoo yem mais tey jii nii ñi ne ci bureau yi dañuy liggéey dem ñibbi toog seen kër donc mi ngi noonu ma ko ciy ñaaxaat xale yëpp nañu respecté seen bopp
ba pare ragal. àdduna da ngay ragal. voilà góor jigéen. surtout loolu Pape respecté seen bopp parce que sénégalais yi ñu si bëri yéen feccikat yi respecté wuñ leen comme ni ma ko waxee maa ngi jégalu ci terme bi mais ku ci mel ni yow maanaam mosuma dégg sénégalais yi wax ba dugg tudd beneen wax boo xam ne bu négatif la maanaam sa civilisation sa correct ak sa respecté li ngay def lan moo tax yeneen ñi nga xam ne tey mooy nouveauté yi ñëw bëgg a changer rythme bi ba ti ku jóg rek bu ñu ne feccikat dañ naan ñoom de beneen domaine la ñu nekk ak yooyu noonu. xam nga sama gars yi concert ngeen commencé. concert Viviane ngeen commencé mais yéen a ngi dugg feneen. danseur daal lébu waxoon na ma ko de. danseur yi li ñu leen di tuumaal dafa bëri daal. non mais nag xoolal àdduna loolu la quoi loo gis am na ñoo xam ne dañ koy def ak dignité mu doon liggéey am ñoo xam ne dañ ko def ndax passion bokkul xale yu bëri chaque jour ma wax leen ko ne leen lii métier la. maanaam sa civilisation sa correct ak sa respecté li ngay def lan moo tax yeneen ñi nga xam ne tey mooy nouveauté yi ñëw bëgg a changer rythme bi ba ti ku jóg rek bu ñu ne feccikat dañ naan ñoom de beneen domaine la ñu nekk ak yooyu noonu. xam nga sama gars yi concert ngeen commencé. concert Viviane ngeen commencé mais yéen a ngi dugg feneen. danseur daal lébu waxoon na ma ko de. danseur yi li ñu leen di tuumaal dafa bëri daal. non mais nag xoolal àdduna loolu la quoi loo gis am na ñoo xam ne dañ koy def ak dignité mu doon liggéey am ñoo xam ne dañ ko def ndax passion bokkul xale yu bëri chaque jour ma wax leen ko ne leen lii métier la mais métier boo gis dañ koy jàng. métier boo gis day commencé A jëm Z. mooy waral tey ñu lay wax ñàkk fayda mooy waral tey ñu lay wax ni sama seen ñu lay dàq ci seen ak lépp parce que jàngu leen ko xale yi lay waxaat nañu jàng métier bii boo bëggee toll tey fu keneen ak keneen waxuma sax man mais ponkal yi fi ne fi ñu toll ñoom dañoo respecté seen bopp jox seen bopp cër di leen woo di dem fu ñu leen woowee surtout mais nag nit ki da ngay jàng ba ñëpp lay xëccoo te loolu laa bëgg ñu def ko ndax aar comme ni ma koy waxee chaque jour rek liggéey la man aar laa xam man damaa judd sax fekk sama waa kër ak ñëpp doon ay artistes mais ma fekk fa ñoo xam ne wax dëgg yàlla def nañ lu ne ci aar bi mais doo leen dégg ci lu garaaw chaque jour da ngay sóor àdduna nag dee leen sóoraale ne am ngeen njaboot di sóoraale tamit ne wax dëgg yàlla liggéey métier dañ koy jàng surtout loolu lépp nag fa la commencé parce que jàng sa métier dafa am solo waaw am xam-xam ba pare di woo ñëpp nag gis nga tey artistes yi ku si mel ni fecckat da ngay jàng sa fecc da ngay jàng am nañu école am nañu université am nañ foo xam ne suñu métier da ngay ñaan yàlla comme ngay jàng dem ba université ñu nit am nga ngay fecc dem ba université mooy théâtre national Daniel Sorano nga dem fa ngay fay IPRES ñu la ay impôt yëpp chaque fin de mois ñu ne la lii yaa ko moom ñu fay la donc ça veut dire que am ngeen but donc nag bii bi boo fa bëggee yegg da ngay jàng sa métier dem auditionné Sorano ñu jël la nga doon salarié comme tout le monde donc loolu mu ngi noonu. kon am na fecckat yu fay. mais am na yu baax sax. mooy li ma la wax ballet national dégg nga équipe nationale football. waaw am na. équipe nationale lamb am na. équipe nationale basket. loolu am na. équipe nationale danse am na. loolu maa la ko wax muy ballet national du Sénégal. booy yëngu leen ñëw fekk. gars yi ne bu Youssou Ndour bàyyee woy Pape day bàyyi fekk. mais man ba may fekk Youssou Ndour sax di la taxul woon. dégg nga lu ma la wax. looy tontu gars yi kon. looy di tontu gars yi ma ne leen nañ seetaan. waaw.